waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di jégalu bu wér si xaarloo bi ñu leen xaarloo bon ñoo ngi fii si CEDEPS bu Petit Mbao di def suñu 3e édition festival des cultures urbaines de Kër Mbaye Fall festival bi am na 10 ans d' existence mais ñoo ngi si 3e édition festival 100% hip hop ak environnement mais aussi 100% digital parce que ci festival bi créé nañ ay liens d' inscription pour permettre jeunes yi mën a ñëw inscrire bokk ci formation yi pas moins de 60 personnes dinañ leen former durant 5 jours du 9 au 13 mai samedi 14 incha allah dinañ def exposition vert dinañ def panel wax sur l'environnement dinañ def aussi dem benn big concert ak sunu mbokk artistes yoo xam ne ñoom ñoo ngi Kër Mbaye Fall surtout les rappeurs. pour contribuer sunu développement commune surtout Kër Mbaye Fall parce que ñun Kër Mbaye Fall rek la ñu am commune Mbao dafa yaatu dafa vaste xam nga c'est un peu compliqué yaatu na commune boo xam ne c'est 200 000 habitants ñun fii amul ay initiateurs amul aussi tamit ay centres culturels amul tamit ay initiateurs ñun dañoo jéem am na peut-être e-events moo ngi jéem association Damel nga xam ne tey ji ñoom ñoo ngi fi ñoom aussi tamit ñoo ngi jéem parce que ñun li ñuy def nii yaa presque 1 mois ci ginnaaw ñoom ñoo ko doon def ay formation gars yi ñoo ngi jéem pour teg benn affaire pour former ay jeunes parce que tey jii culture urbaine ñoom ñu bëri dañ ko ñàkkal fayda alors que li ngeen di def nii par exemple audiovisuel dañ koy former wàllum art yëpp gars yi dañ koy def casquette yi yëpp gars yi nekk ci culture urbaine ñoo koy def te nit ñi joxuñu ko noonu trop gëdd à travers semaine bi incha allah lépp la nga xam ne dafa laal ci wàllum culture urbaine dinañ ko def que ce soit les formations que ce soit ci côté prestation ci ay fresques lépp dinañ ko def ci semaine bi incha allah. bon am na autorités ya nga xamante ne ñoom ñoo ngi siy jàpp am na si ña nga xam ne dañ lay woo jàpp la parce que affaire dafa metti depuis 6 mois ñu ngi ciy liggéey festival presque 1 an lañ koy liggéey ñun depuis 6 mois liggéey nañ ci yenn autorités yi am na ñu ñuy woo am na ñu ñuy dimbali ñoo ngi ciy jàpp quoi am na yenn autorités ñoo ngi ciy jàpp. waaw ñun en fait ba ñuy bind la mairie ñun binduñu ko en tant que pour ñu financer ñu dañ leen bind en tant que partenariat parce que fii dañuy former ay nit ñi ñuy former ñun xamuñu leen ñoom xamuñu ñu ku pare formation bu ñu la mayee appareil yow mën nga dem defi sa liggéey kon ñun li ñuy def nekkul pour ñun moo tax ñun bu ñuy demander mairie mënoon nañ def rek demande soutien monsieur Abdou Karim Sall wala monsieur le maire dañ def demande de partenariat avec la mairie pour ñoom ñu mën ñu accompagner partenariat bi nag dafa laal mairie mais dafa laal aussi tamit ministère de l'environnement parce que le maire mooy ministre de l'environnement ñun bindoon nañ ko man recevoir na ma personnellement pour ne ko yow yaay suñu parrain loolu moo tax visuel yi ngeen gis yëpp vidéo yi ngeen gis yëpp ngeen gis nit ñi di ko mentionné di wax ni c'est le parrain de cette 3e édition mais ba léegi réagir wul bon il paraît que nag dafa voyager mais ba léegi réagir guñ quoi. bon à part yenn autorités yi nga xam ne ñoo ngi ci jàpp am na jeunesse consortium ñoo xam ne dañuy jàppale jeunes yi di remercier bu baax Fatou Kiné moo fi jógee sànq ba ñu sargal ko moom jàpp na si presque festival bi 50% yëpp moom moo tax ñu mën ko réussir parce que non seulement ni daf ñuy accompagner mais aussi tamit daf ñuy jox ay conseils ci démarches yeeg ci thématiques yi lépp moom aussi mais bëgg nañ à l'avenir ñu am benn espace ba nga xam ne ñu formé dinañ fa nekk di fa bay wàllum salade concombre ak affaire yooyu noonu parce que ñun Mbao loolu la ñu am mën nga toog ba ngoon bañ a dem marché mais mën nga dugg ci forêt bi xam nga comme yow jigéen nga xam nga baax li waaw merci beaucoup di leen remercier di remercier mënuma remercier te mënuma ñaax remercier gars yi xam ne maa ànd ak ñoom xam nga Seydou waa 56 vie teamu festival bi Imson nga xam ne depuis le début moo ngi ci biir di remercier gars yëpp waaw su ma limee damay jum moo tax du ma bëgg a tudd tur waaw merci beaucoup